Fandaga yaram la ilaha illallah. tey sant sunu borom tabaraka wa taala julli ci yonent bi Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam sant Serigne Touba suñu yaakaar tey ak ëllëg. sëñ Seexu naa ngi nii toog jóge ci sëñ Muntaxa mi ngi nii alhamdulilah. sëñ Baye Fall maa ngi nii jóge ci sëñ Amdi Modou Mbenda di xalifa général de Baye Fall. loolu tey kiimaan la goo xam ne wax dëgg yàlla alhamdulilah noo ngi ciy sant yàlla bu baax a baax a baax a baax di ci sant sunu borom tabaraka wa taala di ci jaar di sant Serigne Touba bu baax a baax a baax a baax. kon lii day sunu xol sedd na tey jërëjëf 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 yàlla na yàlla def jàmm ci réew mi yàlla na yàlla def jàmm ci réew mi yàlla na yàlla jox ñëpp jàmm ndax ñii kat yéene nañ ñëpp jàmm yéene nañ àddina yëpp jàmm na ko Serigne Touba waxe woon yaa malikal mulki yaa man jàll an xawadin irham jameel wara ñaan ko suñu borom irham jameel wara yaa hadiyan la daa ñaan jàmm suñu borom defal ñëpp jàmm yàlla na yàlla defal jàmm réew mi te lépp lu fi nekk Sénégal yi muurloo ko yàlla na loolu am. di sant maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine mi nga xam ne dafa def lu kenn deful moo di xamal nu Cheikh Ahmadou Bamba te ki nu ko xamal di kenn ndax bu dee jàng na ba mat sëkk bu dee ab juddoo kenn gënu ko mu dañu réeru lool waaye pastéef ba xel ma ak xalaat gu rafet ga sunu borom baaxe ko lii nga xam ne mooy sunu ngëm-ngëm muy Seexul Xadim mu wan nu ko tey bu jamono amul woon ku mel noonu ba mu feeñalal nu Xadimu Rasul dana ñëw ba dem ñu umpale ko te kon njariñ yu bari maanaam yaakaar yu bari dana tas waaye alhamdulilah ba loolu amee mu amal ko képp ku fi nekkal tënku ci ak taalibe ñu jàngale ak taalibe yor ko yar taalibe gi di sellal waxtu wu ne defe ko na Cheikhul Khadim bëgge woon mu fekk ko ci wàllu gune jàppale ko ci wàllu gune ba am martaba yu kawe yoo xam ne tey jii kenn ku ne teg nga ci sa bët ba kenn ku ne la nga am ci la gën a baax ca kami bàyyi ko ab Baay Faal lañ koy tuddee bu bëggee mat alhamdulilah tey baat bi ñëpp jël nañ ko ngir ak njàmbaare ngir ak maandu ngir ak ragal yàlla ngir ak yar ngir ay teggin kon alhamdulilah noo ngi sant xalifa bi di ko ñaanal muy sëñ Amdi Modou Mbenda moo ngi koy sant bu baax di ko gërëm di ñaan ku fi mas a toog rek mu gën ko fee yàgg ci darajay maamam Cheikh Ibrahima Fall ci darajay yaakaari maamam joojee di wéttalam di léppam Xadimu Rasul noo ngi koy sant bu baax a baax gis nañ liggéey bi ngeen di def ci Sénégal di teral jullit yi ci ay bernde loolu tuyaaba ja àddina jëpp xaj nañ ci kon nag sëñ Baye Fall Mbeng boo demee nga siyaareel nu sëriñ bi santal ma ko bu baax a baax a baax ndax jëkkul tey kon nag bu soobee yàlla danaa fa egsi incha allahu te ba la maa ñëw danaa yëglu bu soobee yàlla ñëw siyaare si ko bu soobee yàlla di ko ñaanal yàlla guddalu fanam waaw dañ ko xaw a gëj a gis waaye mu ngi ci suñu xol waxtu wu ne ku baax la ku yiw la ku am teraanga la waaw njiit lu mat sëkk la waaw noo ngi ñaan mu ne ci peggu Cheikh Mountakha Mbacké ba ñoom ñaar ñëpp li Serigne Touba naaloon maam Cheikh Ibrahima Fall naal ko ñu eggale ko mu ànd ak wér te ñun ñëpp ñu fekke ko ci daraja maam Cheikh Ibrahima Fall ci daraja Cheikh Ahmadou Bamba jërë ngeen jëf santal leen ma ko bu baax jërëjëf. kon de kii maa ngi nii xanaa sant suñu borom tabaraka wa taala ndax
fii sëñ Amdi Fall Modou Mbenda yabal suñ Baye Fall Mbengue ñi sëñ Cheikhouna ñëw na jóge ci xalifa général des Mourides moom itam mu yónnee nu ay ndogu loolu day wax dëgg yàlla kiimaan la ñu tase fi fekkante fi daaniki alhamdulilah ñu jóge nag démb ci laylatul xadar gi ñu doon defee Daaru Naim bokk yëpp teew fa mu am solo lool ci jumaa jañ fa def ren la jumaa ja noppi daaw ak ren la koor gi jëkk ñu def fa laylatul xadar alhamdulilah taalibe yëpp ñëw teew kon nag day mel ne tàmbali noo gis natija ji ndax tey di ajjuma ñu julli ajjuma ba noppi tàkkusaan jot waxtu yi ngeen ñëw jóge ci xalifa général des Baye Fall xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridina ki fi nekkal xaadimu rasul tamat ko sëkk muy Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké suñu waajur di ko ci xelam ak xalaatam ak himmaam ci lislaam ak ci développement ak ci xalaat yu rafet yéene ko doomu aadama yëpp wax dëgg yàlla yónneenu ndogu loo xam ne lii moo ko fi jiitu day mel ne kon li ma doon wax léegi ci diggante maam Cheikh Ibrahima Fall ak Cheikh Ahmadou Bamba ci seen diggante nam meloon day mel ne kat loolu def kon lii xew nii tey ñaari ndogu yii teew day mel ne kon loolee lii da koo feddali kon nag la fi ne woon jógu fi waaw ñoom ñaar ñëpp kon dama ko waxoon maam Cheikh Ibrahima Fall ak Cheikh Ahmadou Bamba dama koy waxaat ci sëñ Amdi Modou Mbenda xalifa général des Baye Fall ak sëñ Mountakha Mbacké mu baax mi di xalifa général Mouride nekkal fi sëñ Tuubaa tamat ko sëkk yal na leen fi yàlla yàggal lool ba feeñal ay kiimaan ci seen fan wi ndax lu am njëriñ la ndax bu ñu fi nekkee lu baax a fi nekk te lu baax loolee ña ngi ko duyee ci seeni maam di ko roy ba ñu mën koy roy bu baax ci ñoom kon yàlla nañ ci yàlla saxal ci wàllu googu ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp jërëjëf. La ilaha illallah